yalla bettal xewul yu bare bare ci barkeenti bi sallallahu alayhi wasallam te la ngay ci talibé yi mak na yalla yalla sutural la yow ak sa délégation yi nga andal yépp ta and ak say mbokk and ak say mak ñew yalla yalla fay nuyu bu baakha baax daayira bi nga xamne moy daayira khadim rasul bi nek fi di soppé mam jaar non de daay miftahu nasri ñu nuyu leen soxna mara ndiop moko jité ñu nuyu leen ziar leen ñoom ñu am yitté leen fu ñu gis président da nañu feñ da ñu ñoy daayira ba nek ci sikambaaw amna ko xamne mi ñu feñ ci bitti rew am ko xamne mi ñu feñ ci makk ñaan borom bi yalla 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 sutural leen yalla yalla defal leen jam ndax taxaway bi ngeen taxaw ci bis bi deug deug reey na ci ñun kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baaxa baax nuyu bu baax daaratul ahmadiyya national ala jamu duggu ñu donte teewul pass pass xol mi ngi fi yaram mu sutante la ñu ñaanu ko yalla wër ak ñi tedd ñep nuyu bu baaxa baax la president aja zainabu lo nokkel leen nak yeen ñep ci gamu ndari lama daan wax rek lay wax luñu xewlé comme tay ji ñun ñoo xewlé.